asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki Wolof Fall TV tey ñu ñëw ak yéen ci suñ ñeenteelu numéro bu Wolof Tech ñuy jàngale naka la ñuy tijjee compte Google. compte Google daf lay may nga mën a denc say numéro téléphone même boo changé woon téléphone tey nga jotaat sa numéro yi nga amoon donte 30 ans la sax fii ak fàtte woo sa code sa mot de passe wala fàtte woon numéro bi nga ko tijjee woon. même soo fàttee ne mot de passe bi te fàtte woo numéro bi nga ko tijjee woon mën nga cee jotaat daf lay may nga mën cee denc say photo daf lay may soo dee jënd wala ngay jaay ci internet nga mën ko utiliser waaye mooy tax nga mën a tijji chaîne YouTube wala ngay connecté ci YouTube na nga ko bëggee wala nga abonné ci ay chaîne kon compte Google bari na ay njariñ même yiñ tuddul moo lay may ci ngay jaar tijji sa Gmail donte Gmail ak compte Google dañoo lié ba benn lañ. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi topp seen YouTube bi di Wolof Fall TV ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare ñu dikk ak yéen tey ci Wolof Tech tey nag ñu indi leen naka la ñuy def ba tijji ab compte Google. yomb na lool da ngay ñëw fii paramètre na fekk boobu nag yaa ngi connecté ak sa wifi wala ak sa données mobile soo ñëwee paramètre nga ñëw compte. mooy foofu noonu fi doone compte yi ma jot am moo tax yooyu nekk fi waaye fekkee téléphone bees boo doog installé fii dara du fi nekk soo dikkee nga bës fii ajouter compte fii nii mu laaj la ban compte nga ci bëgg a def nga bës Google téléphone bi dafa am mot de passe moo tax pour mu jàll code PIN bi faaw nga dugal ko moo dugal noonu mu jàll ok léegi su ñëwee nii bu fekkee mas nga am compte Google fii nga koy dugal mu jàll mu laaj mot de passe waaye ñun li ñuy jàngal mooy naka la ñuy tijjee maanaam ku ko mos am naka lay tijjee su boobaa day wàcc ba ci suufa suuf dina gis fii nii fii ñu bind créer compte mooy foofu ci suuf noonu mu bës ko mu laaj la nan nga tudd nga def benn tur lu ci mel ni Wolof ma changé ko Wolof Dieng Wolof Dieng Wolof Dieng tur ak sant bi ma laaj ban bis nga judd 10 ban weer nga def avril 1998 maanaam loolu nag man maa ko judd dama la ci jox exemple yow mi seetaan vidéo bi rek mais boo ci tollee mën ngaa def sa date d'anniversaire yow maanaam date bi nga judd woon maanaam bi nekk sa quarante wala yaa xam boo ci def léegi soo paree fii ci suuf nii fi ma bës léegi lim la laaj mooy ndax góor nga wala jigéen mooy foofu noonu bi ci kaw nii mooy femme jigéen bu dee bi suuf mooy góor waaw ma def ko góor soo bari nga ba suivant mooy bula boobu suuf dégg nga adresse yaa ngi Wolof Dieng dala koy indi automatiquement yaa xool rek bu la neexee nga créer sa bopp comme sa adresse bopp daal gis nga nii indil na ma Wolof Dieng Dieng Wolof @gmail.com ca kaw def na Wolof Dieng 60 @gmail.com léegi xaaral ma naka damay tànn sama bos bopp xool fii nii gis nga ni bu dee da ngay tànn sa bos bopp fii nga ñëw dugal ko bës ko bu fekkee Google nangu na ko dana jàll léegi pour mu gën a gaaw naa jël bii ñu ma jox nii comme ça mu gën a gaaw Dieng Wolof @gmail.com léegi ma laaj ma def pour ma def mot de passe bu ko dee day def
soo defee foofu numéro bi benn numéro ci kaw suuf nga koy defaat confirmer ko bu ko defee numéro boobu noonu mooy nekk code bi léegi fii nii sa numéro téléphone la lay laaj sa numéro téléphone yow mi tijji kii bi su fekkee maanaam amoo numéro téléphone nag mën nga ko cee bañ a def bu fekkee am nga numéro téléphone da nga koy def foofu xaaratu di ñu envoyé la message ci numéro boobu message ba dina am code bu ci nekk nga dugal code boobu noonu moo daal di jàll bu ko defee numéro boobu noonu dana la dimbali boo dem ba fàtte code bi moom pour nga jotaat ci dana yomb waaye bu fekkee man actuellement maanaam téléphone bi ma yor nii piste de cee nekkul moo tax léegi dama koy ignorer fii nga ñëw ba suuf nii boo comme bu fekkee li ma dal moo dal wala bëggoo ci def numéro yooyu noonu man nga wàcc ba suuf fii mu gën a gaaw bés fii suuf ignorer bi nga nii mooy bii nii ignorer numéro téléphone bi léegi gis nga nii boo dikkee nga wàccaat ba suuf noonu ba j'accepte waaw mi ngi noonu tijjeeku na léegi noonu dong la ñuy tijjee compte Google léegi nag bu dee ci Play Store beeg Gmail beeg yooyu yëpp moom dana fonctionner mais bu dee YouTube bii nii faaw da ngay demat ba YouTube nga créer fa ab chaîne bu dee ci Google Drive boobu tamit maanaam dana la dimbali pour boo amoon lu ci mel ni ay vidéo wala ay document PDF wala ay son photo lu mënti doon da nga fa may denc dana la fa may 15 giga yoo xam ne gratuit lay doon dégg nga xam naa ne nuñ koy utiliser incha allah dinañ ci dikkaat ak yéen ak ni ñuy créer chaîne YouTube beeg Gmail beeg Play Store bi leen lu ci ne ni ñuy def ba mu dox danañ ci dikkaat ak yéen léegi nga basaat suivant très bien léegi jeex na fi mu toll nii compte bi dugg na bu ma duggee fii sama compte fi mu nekk nii danaa ko fekk fi mu toll nii téléphone baa ngi bañ très bien mi ngi noonu mooy boobu ci suuf mooy compte bi ci mujjee dugg boo dikkee ci application bi lu ci mel ne Play Store Play Store moo nekk noonu suuf gis nga ko noonu wolof jeeg mooy jengwolof@gmail.com gis nga ko noonu mi ngi fonctionné réseau bi dafa mel ne mooy xaw a bañ a yooyu noonu mais teewul moom compte mi ngi dox xam naa ne kon incha allah dañ yem ak yéen foofu noonu di leen jox daj semaine bii di ñëw ak beneen numéro ci Wolof Tech jërë ngeen jëf.